Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di leen baal ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bëgg ñu jéggal di santaat borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax moom mi nga xam ne moo ñu may ñu tàmmali woon suñu séminaire bi ci bismillahir rahmanir rahim ba yàlla def première partie ba daal di jeex nga xam ne nekkoon na fukki thème yu am solo di jaajëfalaat bu baax a baax ni ñu ci àndaloon muy suñu sayda yooyu di leen ñaan borom subhanahu wa taala barkeel xam-xam bi yàlla def première partie bi jeexoon te incha allah ñu fas yéene démarré waat deuxième partie bi di ñaan borom subhanahu wa taala mu may ñu tàmbali ci bismillahir rahmanir rahim eggal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi comme niñ leen ko waxee te incha allah ñu ngi dooraat suñu ñaareelu partie ci séminaire bi xam ngeen ni thème général bi mi ngi nekk formation ci néegu sëy te incha allah ñu ñëwaat ci beneen tomb di ci ànd ak suñu soppe suñu xarit Seyda Fatima Lo bu Dakar yal na ko borom subhanahu wa taala gën a sàmm. thème bi ñuy waxtaane tey moom mooy njabar. mbokk yi xam ngeen ne njabar li mu yàq ci néegu sëy yi bari na lool léeg-léeg ñu gis jigéen joo xamante ni day jëfandikoo lii di njabar ngir njibal wujjëm bi nga xam moom la ko yàlla boole ci biir kër gi ñu bokk benn borom kër wala sax muy njabar doomu wujjëm ngir ne dafa bëgg avancer doomu wujjëm day bëgg avancer que doomam wala sax mu njabar borom këram ba du faale wujjëm ba moom rek lay faale wala sax nag nga gis mu njibar ki nga xamante ni moom mooy borom kër geeg waa kër gi yëpp ba moom daal lépp lu ko neex dogal ci kër gi lu mu wax ñu ne waaw lu mu ne déet ñëpp ne déet ak yeneen te daal incha allah kon ci thème boobu la ñu war a waxtaane ñu dalal suñu Seyda Fatima Lo bu Dakar di wax Seyda tafaddali mashkura. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi din subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. mbokki groupe soppe Seyda Fatima Lo gannaaw bañ sante yàlla di dellu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiix di nuyu suñu yaay booy Seyda Mariama Dieng mi ñu fokk ci buntu bi di ñaan borom bi mu sàmm ko sàmm képp ku nekk ci groupe bi di rafetlu programme bi nga xamante ne bii jot na fee jàll te ay borom xam-xam taxawee woon ko mu nekk ay tomb yu am solo yu fasanti ko ñu ngi leen ñaanal borom subhanahu wa taala yal na yàlla fay leen defal leen ko seen misaan xasanaat yàlla fay leen yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allah bi qalbin salim. ñu ngi ziyaar ñëpp di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan yàlla yal na yàlla dolli ñu sutura fi dunya wal axira. tey ñu ñëw ñun tamit ci li nga xamante ne bii cëralee nañ ñu ko ci li nga xam ne moom moo jëm ci tomb yi fi am tey ñun suñu tomb jëm ci njabar ak li nga xam ne moom mooy kujje. ku nekk xam nga ne umpale wuñ ne kujje gi njabar gi bari na ci lool jégg na dayoo tamit ñaaw na lool nekk na it loo xamante ne bii dëppoowul ak ngërmaane borom bi subhanahu wa taala ndax ku nekk xam nga ne ak njabar nekkul lu yàlla gërëm. ku nekk xam nga ne sëy képp koo xamante ne sa sëy da nga wóolu ne njabar moom moo la koy téyel bu njabar ga tojee sëy boobu dafay daal di yàqu dafay daal di tas bal dafay jur nooneel sax diggante borom kër gi ak soxna si nga xamante ne bi moom moo nekkoon di njabar. ndax bu fekkee aaw bi ci kër gi la nekk ci kër gi ne bëggul beneen jigéen ñëw ba tax muy jàmb di jox borom këram wala muy xooj di jox borom këram wala la muy roofee ginaar yi la wala jën yi la wala ci ataay la koy def wala ci jus bi muy naan la koy def wala ci suufu lalam la ko takk wala da koo teg ci njegenaay mu koy njegenaayoo wala ci ndiggam la ko takk li tax mi koy def lépp nekk lu ne borom kër gi xelam bañ a nekk ci beneen jigéen mu nekk lu xaraam. ndax li tax mu nekk lu xaraam mbokk yi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne bii jug nga dem ci njabarkat mu wax la gëmoo lam la wax boo jullee ñeent fukki guddi yàlla du nangu say julli te bii ñeent fukki guddi yooyu lu ne mun na cee xew yàlla mun na la cee nattoo mu yóbbu la jël sa bakkan jël sa ruu su boobaa ana looy lay sa digganteeg sa borom ndax loolu jar na ko dañ naan jaru ko.
bu fekkee ne moom borom kër gi la teqalikoo ak sagoom ba nga xamante ne bii moom waxam xelam ak xalaatam yëpp dafay aju ci yow mi ci kër gi ba nga xamante ne bii du tal dara ci boppam su boobaa it na la leen def nga bàkkaar bu rëy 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 bal yonent bi yamul ci ne sax boo jullee rek ñeent fukki guddi yàlla du nangu mu ne waaye képp ku jug dem ci njabarkat it ñu wax la mu wax la lam la wax nga gëm ko yamoo ci yaa ngi koy jëfandikoo mu ne weddi nga liñ wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ku nekk xam nga ne képp ku weddi liñ wàccee woon ci yonent bi ab yéefar nga kon tey bari na jullit ñoo xamante ne bii ay jigéen yoo xamante ne bii tey ñi ngi dox fekk génn nañ ci cadre islam ñi ngi dox fekk génn nañ ci umma bi ndax li leen ko yóbbee moom mooy ak njabar te njabar googu lan moo leen ci poussé mooy borom kër gi nga xamante ne bii jiitu nañ ci ne buñ ko bokk ak kenn wala borom kër gi nga xamante ne bii yow yaa mujjee ñëw ci kër gi imma nga nekk ñetteel wala ñaareel wala ñeenteel nga ne keneen dootu ñëwati ci sa ginnaaw bu dee ñeenteel nga ne yow borom kër gi na la jox bopp rek ba dootu ko jox ñett ñi ci kër gi yëpp bu dee ñaareel nga ne nang ko xañ ki nga xam ne moom moo jiitu ci kër gi ak ñi war a ñëw ñëpp ba tax lépp loo mën ci njabar nga di ko def mbokk yi te bu ñu fàtte ne njabar yooyu bari na lor yoo xamante ne bii dina ko jural ki nga xam ne moom mooy borom kër gi nga xamante ne bii moom mooy ki ci biir kër gi ndax ki nga xamante ne bii tey moom moo ajoo sa lekk ajoo sa naan fa ngay tëdd ndox mi courant bi dépense bi tey nga di ko sëf ba wér-gu yaramam daal di sooke ku nekk xam nga ne njabar dafay sooke wér-gu yaram waaye ni muy sookee wér-gu yaram it noonu lay sookee xelum nit muy xelum nit ki dafay dem ba dafay jaxasoo borom kër gi dootu nekk koo xamante ne bi dafay fàtte nekk koo xamante ne bi dafay absenté nekk koo xamante ne bi xolam dafay xel di tàng fu mu toll nekk koo xamante ne bi it xolam du neex ngir shayaati ni nga xamante ne bi ñoom lay àndal saa su ne ndax ku nekk xam nga ne njabar saa boo ko defee nit ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy garder njabar googu ay shayaatiinul jinn la ñuy doon ñoom ñooy topp njabar googu di ko garder tey borom kër gi fu mu toll ñu ngi ci wetam xolam mel ne safara di tàkk te du xam moom lan moo ko yóbbee lii ay at ci ginnaaw amul woon problème bi ci dundam ay at ci ginnaaw métit yi muy yëg ci yaramam amu ko woon tey mu dem ba di ko dund te du xam dëgg lan mooy sababu mbir mi fekk ay jigéen yi la yoo xamante ne bii ragaluñu yàlla ñoom ñoo jug commencé nag di sooke li nga xam ne moom mooy seen dund borom kër nga gis ne ñi ëpp ci jigéen ñi ñuy def njabar ci loolu ngir bañ sa morom ñëw wala sa morom ñëw na ba pare nga ne man naaka aakimoo bàyyi ñi ci des wala borom kër gi dafa am alal ju baree bari joo xamante ne bii da koo yor nga bëgg effacer ñi nga xam ne ñoom nga fi nekkaloon ci biir kër gi wala ñoom nga nekkal ci biir kër gi ngir na yow borom kër googu tey bu demee ba jógee koo fi yow nga daal di doon li nga xam ne moom mooy alal ji yàgg sa njaboot te kan moo la wax ne borom kër googu moom moo la fiy njëkk a jóge kenn xamul kenn ci ñun kuy njëkk a dem sa moroom yàlla rek moom moo ko xam ba tax nga jug fu ne ci ak njabarkat nga dem fa luñ la digal ci lu ñaaw lu ne nga def ko yaa ngi rey yaa ngi rendi yaa ngi gas yow yaa ngi suul yaa ngi suul yaa ngi takku lu ne yaa ngi koy def loo am ci xaalis mi ngi jeex ci ay njabar ngir benn jëmm muy benn góor boo xamante ne bii sa dund yëpp da nga ko nar a sacrifier ci moom te boo ci deewee dem safara yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi ñaata jigéen ñooy xëy tey dem ci ay njabarkat ñu leen di reyloo ay ginaar yu xonq di la reyloo ginaar yu weex di la reyloo bëy yu benn melo te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne bii rendi nga te rendi woo ngir jëmmi yàlla bokkaale nga képp koo xamante ne bii dangaa rendil ay jinne wala ngay rendil ay bàmmeel bokkaale nga booy rendil ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala rek tax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon wax ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika la mu ne sama dund sama julli sama dund sama dee ak sama rendi lépp ñeel na borom bi subhanahu wa taala kon lan moo tax yow en tant que jigéenu jullit nga jug dem ci sëriñ mu lay jox ay tegtal ci ay njabar ne la ginaar gi xonq gu mel nii nga may indil ma defal la ci ay mbir am na sunguf boo koy booleel wala am na saafara boo koy booleel nga xamante ne bii boo ko reyee togg ko borom kër googu nga koy jox mu lekk loo ko wax loolu lay def
soo nee tooy na mu ne xepp soo nee wow na mu ne koŋ ci say waaw lay wéy ci yow rek lay jublu dootu jublu ci say moroom tey ba kañ nga jël ay àqi nit nga daal di koy lekk ak xel mu dal dañ naan ko ni yow ana sa ragal yàlla. te buñ fàtte ne ëllëg njabar yooyu ñuy def borom bi subhanahu wa taala mi ngi ci ne jàkk bëtam suba nga war a taxaw nga nekk koo xam ne dañ la koy laaj kenn ku nekk ci ñun la ngay def ëllëg borom bi dina la ko laaj. kenn ku nekk ci ñun ëllëg di nga taxaw di rendre compte borom bi ca jëf yi nga xamante ne bi moom nga doon jëf ak wax yi nga xamante ne bi moom nga doon wax ak lépp loo xamante ne bi def ko di nga toog di ko répété benn par benn di nga toog borom bi di la xisaab ba mel ne yow rek la bind. kon lan moo ko fi jar góor gi borom bi moom moo dogal ci moom wala moom moo ko may mu takk ñaar ba ñett ba ñeenti soxna borom bi may na ko ci bu ko mënee kon bu fekkee ne yow lii santaane borom bi la moom moo ko may góor gi nga xamante ne bi moom mooy sa borom kër te leer na ne sa borom kër mën na ko yitte woon na ko kon amal ragal yàlla gu toll ne nga ba ko mu wéyal loolu waaye bul am ñeme yàlla gu toll ne lii du wéy fekk yow yaa ngi dund lépp loo mën ci gàllankoor ko ci njabar di nga ko def ba far gàllankoor ki nga xam ne moom mooy borom kër gi. mbokk yi ñaata nit ci ay doomi aadama ñoo njabar ba def seeni doom ay jirim ay baayo jabar sa borom kër ba far yóbbe sa bopp nga nekk koo xam ne armala nga mooy koo xamante ne bii tey da nga ñàkk sa borom kër loola ko xañ njabar daal di xañ say doom li nga xamante ne bi moom mooy baay te fekk ne yow mii yaay toog di ténj tey nit ñëw di la jaale naan la siggil ndigaale ki waral ñu naan la siggil ndigaale yow yaa ko jox noob mu lekk ko noob gu fanaan la wala yow yaa ko jox posen mu lekk ko njabarkat ba moo la ko jox mu dem ba loolu indil ko problème mu daal di koy faat nga continuer toog di nangu ay jaxal ci xel mu dal lan moo ko fi jar lan mooy suñu problème wujje njabar yoru ko mbokk yi sëy njabar yoru ko wujje gii ki nga xamante ne bi yàlla dogal na ngeen bokk borom kër programme yàlla la rafetalal jëmale ci moom mu rafetal jëmale ci yow waaye kenn ku nekk ci yéen ñaar di jàmb ku ngeen di jàmbal borom kër gi kenn ku nekk ci yéen ñaar am sëriñam di fa dem ngir kan borom kër gi kenn ku nekk ci yéen ñaar wala yow kenn la ku ci nekk yaa ngi toj sa bopp ngir ne kii moom ki fi ñëw wala balaa kenn di ñëw bu mu amatee kenn affaire ne am ak man rek affaire ba àdduna di tukki du am keneen wala keneen bu ñëwee nga ne kooku du jubleetu ci moom mukk du moom du ak njabootam xañ ko jëmmam xañ ko njabootam xañ leen li nga xam ne moom mooy seen waajur mbokk yi lan mooy suñu problème tey ku jegi njabar gi dem na ba moom moo ko lal dominer ko lool nga gis jigéen boo xamante ne bii day nekk ci kër di tëbaka dal ndax lan ndax wóolu sëriñam sama sëriñ xalimaam du laal suuf nga gis jigéen boo xamante ne bii la ko njabarkat bi jox mi ngi ko takk boole kook ay peram takk ko ci ndiggam di tëbaka dal ndax lan sëriñam xalimaam du laal suuf jëkkër ji bu soxna si ñëwee lépp lu mu bëgg suba bu ngoon jot da cay taxaw nga gis ay góor ñoo xam ne dañuy dem bañ naan seeni soxna dañ leen a ragal sax te fekk ragaluñ leen waaye dañ leen def moo yóbbu seeni fit ba su soxna si waxee fit yi day dem ba duñu bëgg dara lu naqari soxna soosu ngir lan ngir njabar ga nga xamante ne bi soxna su dem def na ko ñu defe ne ak njonge la ak mokk la te fekk tey li ëpp ci kujje gi li ëpp ci sëy yi njongete lalu ko mbaax lalu ko waaye ak njabar moom moo fa lalu jëf ju bon moom moo fa lalu jëf ju ñaaw moom moo fa lalu bokkaale moom moo fa lalu waaye daray mbaax daray lu sell lalu ko ndax bu fekkee borom kër bi nga nekkal di sëyal la tey njabar gi am solo ci biir jigéen ak borom këram mooy la ngay jëlee di ko yóbbu ci njabarkat de nga jëndee ko ginaar nga toggal ko sa borom kër mu lekk mu ñaanal la ngay jël di ko yóbbu ci njabarkat de nga jëndee ko ci defaral ko sa borom kër mu lekk ko mu ñaanal la wala nga jëndalee ko yére mu sol ko wala nga sañse ci ba rafet wala nga jëndal ko ci dàll wala parfum wala nga defal ko cadeau boo xamante ne bii tey bu ko xoolee xam ne lii sama soxna moom moo ma ko defaroon imma nga dem tëggalul ko jaaru xaalis bu rafet dagar na ci góor mu takk ko nga tëggal ko jox sa borom kër mu takk ko nga xam ne saa bu gisee jaaro bi ne lii sama soxna moo ma ko takkal yére bu rafet mu sol ko
saa bu solee yére bi ne lii sama borom sama soxna moom moo ma ko jëndal def naa lii moom mooy njabar gi gën a am solo ci diggante nit ki ak borom këram waaye du pour dem ci ay shayatin yoo xamante ne bi ay shayatinul ins lañ ña ngay liggéeyandoog ay shayatinul jinni ñu daal di lay nootal benn doomu aadama boo xamante ne bii baayu jàmbur la doomu jàmbur la góoru jàmbur la càmmiñu jàmbur la ñu tënk ko tënku xelam ba mu far nekk nit nitoor tey bëri na ci borom kër yoo xamante ne bi dañuy dox mais nekk ñu ay nit normal lu leen tënk moom mooy ak njabar. mbokk yi benn jigéen a ngi nii de ak borom këram mu nekk aawa ci biir kër borom këram dëkkal ko dëkkuwaay bu mucc ayib jox ko oto jox ko kër wutal ko chauffeur ay jànq lépp lu xamante ne bi nit dina ko soxla ci dund borom këram tegal na ko loolu. bi mu demee ba xam ne borom këram am na keneen ku muy bëgg mu ne moom loolu bu nemmee am ak dee la ci moom daal di jug di dem ci njabarkat. bi mu demee ci njabarkat ba digal ko ne ko ah njabar gi ñuy def de ci suufu néew lañ koy def bopp néew boo xamante ne bii ah néew bu bees tàq la bu ñu suul càngaay lu bees tàq la ci suuf boobu lay dem loolu moom mooy tax sa borom kër gi du takk waaye fekk loolu amul borom kër gi dina takk. mu daal di jóg jaral ko mu jël xaalis bu bari moo tax ñiy garder armeel yi ñoom tamit am nañu responsabilité bu rëy ci kanamu borom bi subhanahu wa taala ëllëg yawmal qiyaama ngir ñaawteef yi nga xamante ne bii nit ñi ngi koy def ci biir bàmmeel yi ci biir néew yi di tooñ ay jàmbur yoo xamante ne bi doon nañ dund ba xëy génn àdduna ndax ab poñaxitum àdduna jaral la nga sacrifier li nga xam ne moom mooy néew jàmbur tooñ ko te kooku dee na ba pare mënatoo koo baalu. bi mu teyee ci armeel bi gis ak gardien bi daal di koy di ne ko teg naa ci xaalis bu baree bari ci soo ma nangulee lii ma bëgg a def. gardien ba it nekk ku ñàkk ragal yàlla ku ñàkk xam ne ëllëg kooku foofu mu tëdd moom it dina fa tëdd ku ñàkk xam àdduna bii kër la goo xamante ne bi dañ fiy jaar du jàll ku ñàkk xam lan mooy responsabilité ci li nga xamante ne bi dañ la koo dénk ay nit wóolu la teg la fa ku ñàkk xam lan moo tax yàlla bind ko wàccee ko ci kaw suufam si gardien boobu dem na ba xamatul moom lan mooy responsabilité moom ci kaw suuf daal di ko koy nangul. mbokk yi bi mu ko nangulee ndaw si dem gardien bi ne ko ci kanam am na kuñ fi war a indi parce que armée li léegi day fees am na ñoo xam ne balaa ñuy indi seeni néew dañuy dem xool ndax néew bi amal nañ ko place am ndéet su ko amul ñu daal di jàll feneen mu ne ko am nañu fi ñëw de am nañ place bu ñu fi war a indi am na néew bu war a ñëw ci kanam kon bu ñëwee nga ñëw ñu daal di place li nga xam ne moom mooy njabar googu. ndaw si dem ab diir ba ñooñu ñëw ba rob seenu néew ba dem mu indi xaalis bi jox gardien bi tamit daal di koy jox daal di koy yóbbu fi nga xamante ne bii mooy foofa mu daal di suul ab néewam suul ab njabaram. bi mu defee loolu daal di dem di xaar nag résultat bi nga xamante ne bii moom moo war a am ndax borom këram dina takk ndaw si wala du ko takk. mbokk yi bu ñu fàtte ne borom bi subhanahu wa taala moom mooy faalun li maa yurid lépp lu ko soob moom mooy am. mbokk yi bu ñu fàtte ne borom bi lépp loo xamante ne bii dogal na ko ci kaw jaamam dogal na ko ci kaw suuf mu war a am amul kenn ku mën a taxaw pour fànq loolu du nit du jinne du rab du dara lu mën a fànq li nga xam ne moom mooy programme borom bi. moom bu programme dara am programme am nag mooy wéy programme yëpp dañuy xaar programme yëpp ay xaar moom basam moom mooy wéy. te bari waane looy def nga yaakaar ne di nga ko feete di nga ci bëgge te fekk loolu bis buy am yow da ngay effacé wu. gannaaw bi mu defee loolu nag jóg jël oto ne day tukki bi mu jógee di tukki di xaar nag ndax xool ndax borom këram dina takk wala du takk muy dem ab tukki bu gàtt ci suñu dëkkaan yu ndawaan yi ci la ko yàlla nag toog mu def ab soog moom xale bu jigéen boobu moom ndaw soosu. bi mu defee soog boobu yàlla dogal ci mu daal di génn àdduna. waaw léegi
moom néew ba nga xamante ne bii ca démb sa la dem jël njabar suul ko fa ngir xañ boroom këram jigéen bi mu war a takk moom tey benn bis lañ ci teg mu doonub néew wala fekk ci néew boobu mu tooñoon waaye nag tooñ boroom këram waaye mu tooñ ki nga xamante ne bi tey moo war a nekk ki nga xam ne moom mooy soxla boroom këram ba tax mu jël njabar kooku def bàkkaar bokkaale jëfandikoo li nga xam ne moom mooy sobe ak shayatin yi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo ko doon dimbali ca loolu muy def tey ñoom ñëpp yàlla effacé na leen fas yéene amal li nga xam ne moom mooy programme boppam moom borom bi subhanahu wa taala lu ko fi jar tey am nga bàkkaar ci bi ngay dund bal bàkkaar boobu deewaale nga ko te buñ fàtte borom bi subhanahu wa taala nee na képp koo xamante ne bi da nga deewaale bokkaale sa yaram dañ koy araamal li nga xam ne moom mooy àjjana innahu man yushrik billah faqad harama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu an-naar waaye ne wa ma lil zalimina min ansar yàlla ne képp koo xam ne dee nga ci bokkaale mbokk yi njabarkat ak ka cay dem bokkaale gënut a rëy loolu bokk nañ ci bokkaalekat yu mag a mag mooy dem ci njabar di dëgëral ak njabar waaye nag di dimbali ak njabar tey ndaw si dee na ci bokkaale dee na ci tooñ am mbokk moo xamante ne bii moom génn na àdduna tey mu boole tooñ yàlla tooñ moroomam te kee mu tooñ ne jël ak njabar suul ci boppam moom ab néew la mënu koo gis ba baalu ko ak tey moom nekk na ab néew wala toog ci kanamu boroomam mu koy régler waaye yemul ci loolu dee na ci li nga xamante ne bi dafa xaraam muy dee na ci lan di dem ci njabar di jëfandikoo ak njabar tey ba yàlla nattoo ko tey ak jël ak ruwam mu war a tey taxaw di témoin loolu ci kanamu yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax jar na ko ndax jar na sànq li nga xamante ne bi moom mooy sa dignité ndax njabar jar na jaay sa personne képp ku jóg nag dem ci njabarkat xamal ne su boobaa yaa ngi xuus ci buntu bokkaale yaa ngi tijji buntu boo xamante ne bii buntu tooñ borom bi subhanahu wa taala la waaye buntu tooñ sa bopp la waaye buntu lépp loo xamante ne bii jaamu yàlla yi nga doon def la yaa ngi koy màbb tey ñaata ci ay jigéen yamatuñ ci defanteeg seen ay mbokki moroomi jigéen ci biir kër gi bal dañ cee boole doom yi nga xam ne ñooy doomi wujju yi yaa ngi am sa doom ci biir kër gi sa nawle am doomam ci biir kër gi doom yooyu ñoo bokk benn baay programme yàlla la woon programme yàlla la kon tey xale yooyu ñi ngi nekk di jàng ñi ngi am avenir ci seenum njàng sa doom day jël première ci ay kiyam yi muy def sa doom wujju daf koy jël nga gis ne xale yi ñoom ñaar ñoo bokk ay notes yi ñuy am yow nga jug nga ne déedéet man sama doom rek moom lañu war di dégg sama doom rek moom moo war a am avenir sama doom moom moo war a féete ca kaw ca kanam kii doomam dinaa gor ay yeelam dinaa gor ay tànkam dinaa yàqu dundam ba nga xamante ne bii kenn dootu ko dégg mbokk yi ñaata ci ay nit ngay gis ñuy jëfandikoo sàngara te seeni wujji yaay ñoo leen ko xirtal ci loolu ku nekk xam nga ne alxamru umul xabaa'is sàngara mooy ndey ñaawteef yi képp ku koy def mën nga rey nit mën nga njaaloo mën nga siif doomu jàmbur mën nga sàcc mën nga def lu ne tey ñaata ci ay nit duñu yàbb biteel te seeni wujji yaay wala njabar moom moo leen poussé ci loolu te njabar googu mi ngi nekk ci biir kujje gi nga gis ne xale bi am na avenir nga ne déedéet duma ko bàyyee ni dafay yomb nga dem ci sëriñ fay ko nga ne kii bu mu yàbb biteel daf ci am loo xam ne ñun xam nañ ko am na benn jigéen boo xamante ne mi ndeysaan aawala ci biir kër borom këram wujji yaay ji doomu aaw bi ñetteelu doomu aaw bi ak ñetteelu doomam ñoom ñoo maase kee yàlla defal ko avenir torop ci liggéeyam bi nga xam ne da koy liggéey yàlla ubbil ko ci buntu tante ji dem ba gis na lii jëmul kër ci moom arrangé wu ko ci xale bi marché yi nga xam ne mi ngi koy gañe mu jóg dem ci njabarkat ne kii bu mu yàbbi li nga xam ne moom mooy butéel bi xale bi góor bi commencé di naan rek lépp lu mu am ku nekk xam nga ne sàngara dafa bokk ci lu mën a yàq xaalisu nit du xippi fu mu toll mi ngi naan ñii naan moo ko tey ñii naan àndandoo yu bon te kenn gënu ko
moom xale bu góor boobu ci jikko yu baax kenn gënu ko ci yërëm gi mu yërëm ay waajuram kenn gënu ko ci mën a dimbalee ci alalam waaye lan mooy catam ñu ne kii butéel bi mu di yàbbi moom mooy catam fu ne yaay ji daw jëm fa yaay ji bi mu ma ko waxee ma ne ko est-ce que njortoo ci njabar mu ne ma njabar kay mu ne ma waaye daf maa wóorul woon waaye de barki démb diw gis na diw mu ñëw ci buntu néegu xale bu góor bi di am lu mu fay gas di suul ànd koog doomam ji nga xam ne moom kooku ñoo maase mooy doom wu jëm boobu ma ne ko kon ne bay boo nga jéem koo faj te boo koy faj nga faj ko faju sunna waaye bu ko fajug njabar ndax boo ko fajee fajug njabar du bàyyi mën na calmé wu nag waaye boo ko fajee faju sunna mun naa bàyyi mu ne ma ma ne ko waaw yàlla dogal yaay ji tamit jóg mbokk yi di faj di faj di faj di faj di faj di faj ba yàlla def ci mbaaxam ak yërmandeem kooku daal di bàyyi naan ki carrément jegeetu ko laalatu daal di takk soxnaam daal di nekk ci dund gi nga xam ne mooy dund gu dal mbokk yi waxoon naa leen sànq ne kamaatu diinu tu daan ku nekk li nga leble des la koy fay kon lu waay di leble na doon lu baax tey ka defoon loolu def ko doomu wujjam boobu tey bal bi dafa tourné ci ay kaawam tey ñaawteef googu mu defoon dafa tourné waat ci li nga xamante ne bi moom mooy doomam doom ji dafay naan ba du taxaw boole ceeg nag du noppi ndax kee da daan naan sax moom toog ci néegam mais kii nag bu naanee moom day génn di saaga ku romb mu saaga la ku romb mu xas la ku romb mu wax la wax ju ñaaw dem ba sàngara gi yom ne ba yóbbe ko moom mu nekk ab dof carrément amul jabar amul doom li ko ci poussé moom mooy dem na ba sàngara gi yàq na àddunaam moo tax képp kuy def sa doomu wujju calculer lii may def sëriñ bii may yóbbu sama doomu wujju bii naan ko na dof na dee wala nay tux wala nay agressé wala nay naan na ay étudiam yàqu avenir am na yàqu calculer na loolu ngay def keroog ba nga koy def wallahi billahi xamal ne yaa ngi koy def sa doom ndax loolu nga ko def bal boobu ci sa doom nga koy sànni tey kooku tekk na ci góor ñi nga xamante ne bi tey bokk na ci nga xamante ne bi tey amatul avenir ci dundam ngir lan yaayam moo jugoon di yàq doomu jàmbur tey mbir ma daal di tourné waat ci ay doomam wala ci doomam jooju mu nekk loo xamante ne bii kenn ku nekk ci ñun war na cee bàyyi xel te di ko daw yow mi jug nga ne sa doomu wujju école bi mu nekk dafay jël ci rang yu baax yi ci rang yu kawe yi première lay jël deuxième lay jël troisième lay jël sa dooma nga jël loolu waa doo leen boole ñaanal yàlla yokku leen te avancé loo leen nga ne déedéet doo ko def waaye kon kii nga dangay gor ay yeelam dangay yàq àddunaam di nga yàq dundam di nga yàq li nga xamante ne bii moom mooy avenir am yow sa avenir doom continuer dangaa fàtte ne fa yàlla di defaree kuy yàq yeggu fa dangaa fàtte ne xale boobu ba ko yàlla di bind dafa am lu mu programme ci moom te bu fekkee ne programme yàlla boobu dafa nekk xale bi dafay jàng ba bokk ci ñi ñuy dégg ci réew mi wala mu bokk ci ñi ñuy dégg ci am njàngam yàlla programme loolu ci moom yow bul fàtte ne loolu mënoo cee fanq lu toll ne damm puso wala damm we kon doo noppal sa bopp lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa huwa mawlaana wa ala allahi falyatawakkalil mu'miniin doo gëm ne borom bi lépp lu mu dogal ci doomu aadama bi loolu moom la lay wéyal du yow yaa koy fanq yow mi jug di dem ci njabarkat kon tee ngaa noppal sa bopp ci doomu jàmbur ji nga ne na dof na dee jàpp doomu jàmbur liggéey ko yàq àddunaam nga ne yow sa àddunay doom dina baax déedéet jàpp doomu jàmbur xiirtal ko ci yàmba ci sàngara ci muy agressé ci def ñaawteef nga ne yow nag sa doom dina baax ba danga yor sa socc di socc say bañ muy weex nga di ko kekekekee wala tey nga nekk koo xamante ne bii ni ko nit ñi di waxee tey yàq nga xale bi di ànd ak yaayam di ko jooyle te fekk lii dal doomam yow yàq ko teg nga defa ne sa doom mucc na ci wallahi mucc ci boo duggee ci sa ruq mën a kan nga wéet ak sa bopp nga xalaat ne lii ma def doomu jàmbur ji fan laa jëm ak moom sa doom du ci mucc mukk mbokk yi nañu delloo si suñuy xel te xam ne kujje gi du njabar gi moom moo koy dakkal
kujje gi du njabar gi moom moo ko yor kujje gi du njabar gi moom mooy tax sa jëkkër bañ a takk kujje gi du njabar gi moom mooy tax nga dominer ko kujje gi njabar gi du moom du nekkul ne moom mooy tax sa jëkkër nga nekk ki nga xam ne moom mooy urul ayna nga nekk urul aynam ba faw déedéet bar bàkkaar gu rëy nga dugal ci sa bopp say julli du baax say koor du baax doo am daluk di tudd yàlla doo am daluk sañse solu doo am dalu defar sa néeg mu dal doo am daluk togg lu baax ndax lan ndax comme que fuñ la fekk oto bu la wàccee beneen jël la saret bu la wàccee beneen jël la foo dégg ab maa télé ab njabarkat yaa nga fa ngir sa wujj wala ay doomam ngir sa jëkkër bu mu xoolati kenn ngir sa jëkkër la mu yor na la ko jox bu mu jox say moroom foo dégg koo xamante ne bii dafay bind wala dafay maas dafay seetlu dañ koy fanaanoo yaa nga ca kooka doo am dalu lu jéggi ne yow nga ne ca muy cuuraay yi neex yi parfum yi neex yi daraa yu rafet yi rideau yi jekk yi togg yi neex yi soccu seen bëñ yi ba mu weex di sañse lu rafet dal googu yow doo ko am daluk julli doo ko am daluk tudd yàlla doo ko am ndax li tax ndax seytaane bi nga xam ne moom nga lëkkalool mu di la wommat bu tayee mu yóbbu la dëkk sàngam gannaaw suba mu wommat la yóbbu la beneen dëkk tey bu la sareetu mbaam bi wàccee gannaaw suba sareetu fas bee lay jël yéegal la gannaaw suba nga yéeg ci kalandoo mu wàccee la ci noonu ngay nekkee ci sa dund ki nga toog pour mu torox kooku moom ma ngay tedd te yow yaa ngay torox te yëgoone yaa ngi torox kon nañu bàyyi xel ne kujje gi njabar gi yoru ko déedéet man dama yaakaar ne bu ñu demee bay wujje nañu wujje ci lu baax nañuy wujje ti mayante kado nañuy wujje ku ci gën a mën a toppatoo sa borom kër ci boo ko ayee ci lekk gu neex ga nga koy jox muy lekk wala naan gu neex ga nga koy jox muy naan wala waxtaan gu neex ba nga koy waxtaanal wala kado ya nga koy jox ci sa biir ay googu am na jigéen ñoo xam ne saa buñ ayee am na kado bu ndaw buñ préparé seen borom kër ci wàllu lekk ci wàllu naan ci ay prise ci ay surprise ci ay dara yu rafet ay nuisette yu baax xam nga yoo xamante ne bi ñoom la ñuy préparé borom kër googu ñoom tey noonu la ñuy njabaree seeni borom kër waaye yow sa ay yëpp saa buñ ne gannaaw suba borom kër gi ci yow la war a aye jël nga oto dem sama paa ba sama mère ba fanaanoo sa turu jëkkër lim lay jox mu nga na ko ngege noo su duggee sa néeg wujju boppam di metti du xam lu mu fa fanaan bu bët set bopp bi di toj su duggee ci sa biir néeg bopp bi ne nemm sedd ngay bëggee di xappi bu duggee ci sa biir néeg wujju cëram yi nga xamante ne bii moom la sa wujju di soxla ci moom pour seq moom ci sa kawlal cër boobu ne nemm dara du yëngu du fonctionné bu duggee ci sa néeg cëram yëpp di fonctionné bu ayee ci sa wujju xolam di tàng muy xuloo ko xeex di defanteeg moom bu ayee ci sa néeg jàmm ja am kaf gaag reega nga defe ne yaa ngi ci sa donkaasi nga defe ne kat yow yaa fa ne ñu naan yow yaa jonge ñi xamut te mel ne man xamuñu ndax mbir mi sëpp la ko bënd nga ca biir ñi xamul daa di commencé dafa jongewul toppatoowul jëkkëram ba wujjam ñëw na dominer ko wujjam nàngam te fekk lépp ñi ngi ko lal ci diggante xaatim saafara togg jox mu lekk lañu takk ci bopp lal ba lañu ron ci suuf njege naay ga lañu gas ca digg néeg ba lañu suul ca buntu néeg ba la nga takk ci say per la nga koy jox muy sangoo la nga koy jox muy naan lépp jongete gi yépp ci diggante biteel la ak takk ak gas ak suul yow sa njongete lépp ci foofu la yam yow sa njongete lépp mi ngi nekk ci diggante biteel gas suul xooj sangoo lépp sa njongete ci yow ci loolu la jëm ñu defe ne nag yow da nga récupérer borom kër gi ci mbaax nga ko téyee ci bëgg ko nga ko téyee ci togg gu baax nga ko téyee ci sagal ko nga ko téyee fekk lépp ak njabar moom moo ko téyee na la leer ne bis day ñëw mu toj bis day ñëw mbokk yi mu toj am na koo xamante ne bii dama demoon ci moom ci bërëb yi ñuy fajee yàgg na ay 2014 euro 2015 donc ay 2013 2014 bi ma demee ñuy toog gi waxtaan tuuti ñu dégg ay yuuxu fi ma toog maa ngi moom ñu ngi toog ñuy yuuxu am benn xale bu ñëw ne ko kaay wuyu
mu daal di dem ab diir mu daal di ñëwaat bi mu ñëwaatee ma ne waaw yuuxu yooyu mbaa jàmm la mu ne Fatima jigéen ñi de xuus nañ ci njabar ci seeni kujje waaye bis bu tojee musiba am mu ne ma yuuxu yooyu de njabar gu toj moo ko waral ma ne ko njabar gu toj njabar googu nu mu tojee mu ne xale bu jigéen bi dafa sëy si fekk aaw bi ci biir kër gi nekk kuy muñal borom këram lool jàmbaare lool jur fa ak njabootam xale bu jigéen ji bi mu sëysee ñëwul topp ca tànki aawoom boobu waaye moom dafa jug di jëfandikoo ak njabar sëriñ ba mu doon dem sëriñ baa ngi dëkk ci bopp koñ bi ñoom ñëpp ñu bokk koñ bi muy dem di defuk njabar di defuk njabar di defuk njabar ba far aaw bi moom njabar gi jàpp na ko ba mu paralysé mu toog benn place ni mu toogee noonu benn place defatul dindeetul ndax ku nekk xam nga ne say tànk bu dematul bokkatoo mi ngi ci kër gi borom kër gi ko téye ndaw see nag ñaareel bi moo yor lépp parce que kee mënatul mooy togg mooy yekk mooy toppatoo borom kër gi bu gan ñëwee moo cay ne kee ñu defe ne feebaru ko jàpp ndekte ak njabaru ko jàpp mu jël njiitlaayu wujjam yóbbu ca ki nga xam ne moom mooy sëriñ ba bi mu yóbboo njiitlaay gi nag ba sëriñ bi defal ko ca lam ko ca defalaat te lépp taxul mu bàyyi moom mi ngi doon dàbbali rek ngir ne ndaw si moom bu mu jug mukk ci toogaayam boobu na gën a toog bi nga xamante ne bii xaalis bu ko sëriñ bi laajoon takku na mu ne dina ko jox sëriñ bi ne ko nag tey xaalis bu ñëwul damay ñëw sa kër de mu ne ko balaa ngaa ñëw sama kër dinaa la dajaleel xaalis bi ci ni ma ko mbokk mi nettalee nee na bi sëriñ bi woowee ka ñaar ba ñett yoon pour mu indil ko xaalis bi ñëwul sëriñ bi ma nga yor njiit laayi ndaw si ak lépp lu nga xamante ne bi ndaw si moomoon na ko ci diggante yi mu daan jëfandikoo yi nga xamante ne bi wujji wi jëloon na ko yóbbul ko sëriñ bi ma nga garder lépp bi nga xamante ne bi sëriñ bi soññu na ko ba sonn ci laaj xaalisam mu tëccee jot sëriñ bi nag daal di toog ba ay diggante heure yi nga xamante ne bi nit ñi dañuy xaylu la mooy diggante añ ba pare 2 heures 3 heures heure yooyu nit ñi toog di teg attaayaa ko waxtaan ñi ciy nelaw di ci nelaw sëriñ bi heure boobu mu daal di jóg gàddu bagage wuj yëpp def ci mbuus jubale ki nga xam ne moom mooy kër ndaw si bi mu ñëwee nuyoo nee na mi ngi fekk ndaw si toog xam na ne kii lii ko dal ni moom moo ko teg waaye xale bu jigéen bi mu gisee sëriñ bi moom dane bërit bëgg pare fitoog moom rek buux ko mu génn ci bitti mu waxanteeg moom la muy waxanteeg moom mais ku yàlla na la weer kenn mënu laa sàng sutura waaye ku yàlla nar a suturaal kenn mënu laa weer keroog yàlla nam na ci moom mu weeru ak ay jëfam yu bon ak jëfam yu ñaaw keroog la ndaw soosu war a toogee ab gentam moom mi nga xam ne mooy jëf-jëf ju ñaaw jooju bi sëriñ bi ñëwee dugg si mu tiit bëgg ko bërëfal pare fitoo ko borom kër gi ne ko bàyyil gan gi mu dal donte la xam nga ko it may ko ndox mu toog mu naan mu toog ñu dal xam nga mu ne ko déedéet commencé bëgg a bëlëfal wax ja mbokk bi nee na sëriñ bi ne ko may ma rek ma toog su ma toogee rek dinañ waxtaan daan ne borom kër man de yow laa soxla borom kër bi ne ko ñu jàll ci biir mu ne ko déedéet nañ toog ci ëtt bii nee na mu commencé bëgg fa kër yi ay histoire ba sëriñ bi bañ a wax jëkkër ji daal di koy araftu nag ne ko may ko parce que man kii xaw ma ko maa ngi ko fii soo gis tey mu ne ko def ma doon liggéey nangam sàngam xaalis laa ko amel mu ne ko waaw kon da ngay déglu ñu waxtaan ba ma xam liggéey beeg xaalis bi ni mu demee man ma fay ko mu dem waaye wax ji kenn du ko solxo bàyyi ko rek mu pare sëriñ bi ne ko man sa aawo bi lii ko dal man maa ko teg jëkkër ji te bëgg a fët-fëti mu ne ko da ngay dal rek soo paree man loo ma teg ci ay daan dinaa nangu ndax xam naa ne tey sutura yëpp dina xawweeku ndax ndaw si yàqule ñëw na man yàqule naa moom yàqule na tey wax na dëgg moom yàqule na moom sëriñ bi ndax li ko yàlla mi nga xamante ne bi moom moo ko wommat ba ci ki mu def
ci biir këram mu toog fa di wax kon yàqule am na xawweeku sutura am na. borom kër gi nekk ku dal ne ko continuer mu ne ko sa jabar ju ndaw ji moo ñëw ci man daa di sotti ci mbuus mi bagage ndaw yi nga xam ne moom mooy ay njiitloo kaayam ak ay salu jiitloo yaayam ak la mu doon jëfandikoo yëpp sotti ko ne ko lii yëpp aaw bee ko moom ci lii laa doon jëfandikoo ba def ko lii ma ko def te moom mii moo ma ko doon def loo tey nag li waral lii am dama sër bii nga gis moo mujjee ñëw te dama ko cee laaj xaalis bu bari ndax daf ne woon naa gën a dàbbali li may def ba kii bu mu jóg ma laaj ko ci xaalis bu takku xaalis boobu nag ne woon naa ko bu tewee ñëw dinaa ñëw ci sa biir kër. mu ne ko tey mi ngi nii nag lii mooy sababu ma ñëw fi lii moom mooy sababu li mu def ak man mi ko doon defal man nag pare naa man nga tëj ma parce que xam naa ne su ma ñëwuloon sa kër lii doo ko xam comme que ñëw naa ba ci sa biir kër nag kon loo ma teg ci ay daan dinaa ko tegoo. ndaw sa commencé yuuxam yooyu nag moom moo ñu woowoon fa ñu toog ñun ba xale bi ñëw di woosi mbokk mi ma toogaloon mi doon faj ne ko kaay wuyu ndax yuuxu xale bu jigéen boobu ndax sëriñ baa fa ñëwoon. borom kër gi daane sëriñ bi man de li may ñaan nga dindil ma lii nga def sama soxna ndax mën nga koo dindi loolu de mooy li ma lay jéggalee mooy toogaayam bi mu toog ay at te nga def ko nga dindi ko mooy li ma lay jéggalee waaye bu dul loolu maag yow ba ci yoon te lu ma yoon may ma jël. sëriñ bi ne ko waaw man mi ko defoon mën naa koo dindi ndax du dara ay shayatin la yoo xamante ne bii ñoom la ñuy jëfandikoo ñoom ñooy téetaan ki ndaw si mu toog du mën a dem du mën a def du mën a dindi. sëriñ bi ne ko lu ma mën a dindi la. yamul ci loolu mu ne ko waaye damaa bëgg boo ko dindee nga delloo ko ki ko defoon ndeysaan aaw bi ne ko déedéet jaru ko aaw bee ngi toog lépp bi ngi xewe ci kanamam fi mu toog mu ne ko jaru ko bu mu ko delloo bàyyi naa ko ak yàlla at yi ma toogoon muñ loo yàlla lii ma dal defe ne ab feebar dong la te moom moo ma ko tegoon muñ googu nga xam ne muñ loo naa ko yàlla muñ googu la ma yàlla fayee tey ba lépp feeñ bu mu ko delloo jaru ko waaye maag moom dootuñu bokk kër gi. boroom kër gi ne ko loolu boo ko waxul woon sax kii pare na ci kër gi daan ne ko wacc naa la takkal say bagage abal ma sama kër. mu ne jëreet yuuxu fu ne mu fëlañ fa lu ne mu def ko pour ne du génn kër gi. boroom kër gi ne ko abal ma. boroom kër gi yamul ci suur ndaw si waaye dafa suuraale bépp jigéen. gis ngeen njabar ni mu bone li muy yàq moo bari parce que tey jigéen ñu bari duñu wujjee ak njabar waaye boroom kër googu loolu njabar tasee këram ba dij aawam benn place boobu ci la suuree ndaw soosu ba suuraale bépp jigéen boo xamante ne bii tey waroon na laa mën a takk nga sëy si ci biir këram. tey mu fas yéene yem ci jabaram jooju képp ba àdduna di tukki ngir ne ragalati na takk ci beneen jigéen muy jëfandikoo li nga xam ne moom mooy njabar. mbokk yi ñaata ci ay jigéen tey ñoo tëdd ci lal duñu jug ndax njabara leen fa tëral te seen nawle moo leen ko teg. ñaata ci ay jigéen tey ñooy dem di war a séq ak seeni boroom kër duñ mën a séq ak moom te njabar moom moo leen ko teg seen nawle moo leen ko teg. ñaata jigéen ñoom ñooy xëy am jàmm jant so seen boroom kër war a wàcc jublu ci ñoom ñu tëdd feebar ba bët di set kan moo leen ko teg seen wujju moo leen ko teg. mbokk yi kon lan moo fi jar njabar gi ci kujje gi lu ko fi jar. jamono yee passé de am na benn xale bu jigéen boo xam ne daf maa yónnee audio parce que dafa déglu man ak Seyda Fatima Lo ñu def thème ci njabar comme nii mu jël ma ci suuf ne ma man de tey di dafa am benn sëriñ bu ma waroon dem buñ ma yabal. ma ne ko sëriñu lan mu ne ma njabarkat parce que nit ñi dañuy jaawale sëriñ ak njabarkat yi duñ ay sëriñ ay njabarkat lañ ay defkatu ñaawteef lañ. ma ne ko déet kon bul ne ci sëriñ ñeel ci njabarkat. ma ne ko loo fa doon wuti mu ne ma sama borom kër dafa takk ñaareel ma gis ne dëpp mu takk ñaareel bi ba léegi
man ak sama borom kër amatuñ jàmm suñu diggante neexatul nekkatuñ ci jàmm te nag ma njortu ne ci mujjee takk moom moo ñu dëddale moom moo ko def ndax sama borom kër léegi daf may xas daf may saaga wax yu ñaaw la may wax du nangoo togg sama lekk bu duggee sama néeg du nangoo séq ak man amatut ak man benn affaire ma njortu ne kon kii moom moo ko def ma ne ko soxna si bul fàtte ne ñenn ci góor ñi de am nañ yenn jikko muy bu ñuy soog a takk jigéen ci bees boobu du ñu lijjanteeti jabar yi nga xamante ne bi ñoom lañ nekkaloon démb ak barki démb defa boobu defa góor ñu bari la ci ñoom donte la du ñëpp ma ne ko tee ngaa jël njortu boobu nga jiital ko ba pare balaa ngay njortu ne sa wujj daa def comme que bi mu ko takkee yàggul est-ce que bokkul ci góor ñoo xamante ne bii beesaayu séet moo leen topp nga bañ a jugal sa bopp ci bàkkaar nga bañ a xuus ci ñaawteef nga bañ a xuus ci màbb sa jëf yi baax yi nga xam ne jotoon nga koo def nga daal di jiital sa xel ci loolu ba pare nga dawal tuuti may leen weer ñaari weer ñetti weer ñeenti weer at beneen ba mu ne ma ne ko te jàppoo ci loxoom danga koo njort mu ne ma soxna si dama koo njort parce que ndaw si saa bu ñëwee am na butéel yi muy indi wala ay sunguf yi muy indi ma ne ko waaye su boobaa kon it bu fekkee lii nga wax ne loolooy li am mu ne ma ne ko kon bul dem ci njabarkat ne da ngay fayu jéem a dem ci ñi nga xam ne dañuy faju sunna nga jël maa u ruqiya def ko ci sa ndox sa borom kër di fa naan boo ko mayee ndox dina naan léeg-léeg lu mu métti dina lekk ci togg gi nga jox ko amaana njabar googu dina toj wala bu fekkee dëddale la buñ def seen diggante yow nga dem faju ji faju sunna muy nga dem defi ruqiya su boobaa njabar gi nekk seen diggante mën a toj waaye dem ci njabarkat mu naa ma ne ko loolu du xalaat mukk du solution bi saafara mbir mi bal day gën a metti ci yow parce que bu deekee def na lu bon nga delloo ko lu bon da ngay gañe lu bon mu gañe lu bon borom kër gi bis bu fi jugee ko su boobaa dina metti ci yéen parce que kenn ku nekk ci yéen yaa ngi jéem a def tey loo xamante ne bi sa borom kër dafay jublu jëm ci yow bul xalaat loolu mu ne ma tey jii de li ma fa teree dem mooy sama yaram moo sutante woon xaw a metti moo tax demuma fa ma déglu seen ay audio ma ne naa la jël PV ma ne ko rik ba ko ngir jëmmi yàlla bu ko ba sax ngir jëmmi Fatima Lo mi wax ak yow waaye ba ko ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala ngir ne moom moo araamal ñuy dem ci njabar ngir ne moom moo ñu tere ñuy dem ci njabar ngir ne moom moo tëkku moom moo diggee ay duma ak i daan ci kiy dem ci njabarkat nga gis koo xamante ne bi dafay takkoo ba day mel ne mbërum làmb buy waaji dem ca làmb ja da ngay gis jigéen ñoo xamante ne bii fu ne la ñuy takk ci përëg yi takk ci bopp bi takk ci ndigg li fu ne la ñuy takk lan la ñuy takku borom kër gi lépp nag borom kër gi la ñu ëw fu ne lañ koy ëw di ko fa takk fu ne la ñuy ëw borom kër gi di ko fa takk te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne yaa ngi takk ndomba la pettaaw la ay boggal la lu mënti ki doon mu ne yàlla bu yàlla yombal say mbir yàlla bu yàlla yombal say mbir te képp koo xamante ne bi yaa ngi takk noonu mu ne bokkaale kan nga inna ruqa wa tamaima wa tiwala shirku nee na bokkaale kan nga kon lu ko fi jar moo koy jaamu yàlla neex na de set ci bokkaale set ci dem ci njabar set dem ci pettaawlu ci tënilu kuy seetee ndox la kuy seetee pettaawlu kuy seetee suuf la ku lay fanaanoo la nga set ci loolu ak a neex moo koy jigéen dafay gëm boppam gëmal sa bopp te doyloo sa bopp gëmal sa bopp ci ne lépp lu dogal ci sa dund gi borom subhanahu wa taala daf la koy teg munoo ci dara sa borom kër day takk du takk programme yàlla la su ñëwee defal la war sa digganteeg sa mbokkum jigéen waaye sa digganteeg sa borom nga bàyyi ci xel borom kër gi defal la war sa digganteeg moom ne sëy bi jaamu yàlla la ëllëg borom bi daf la koy laaj defal la war say doomi wujju ngir ne ay jaami yàlla lañ yoo xamante ne bii say dëkkandoo lañ ñooy dëkkandoo yi jiitu ci kër gi
muy sa wujju ak ay njabootam rafetalal jëmale ci ñoom comme ni la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane jëlal wax ju baax ak njëkk di ko jëmale ci ñoom waaye yow foo toog sa der wujju du fa set wax ju ñaaw la ngay wax ju moom foo toog yaa ngi toog ci deram di fees rek di teg doo wax ci moom mukk njëkk wala mbaax am na ñoo xam ne ñoom seen làmmiñ lañu daas ba mu ñaw rek jëmale ko ci seeni wujju duñu wax mukk lu rafet lu jëm ci ñoom te li ngay wax lépp danga koy sos dara wéru ci dara amu ci ngir bëgg koo yàq rek ba nit ñi duñ ko jublu am jigéen ñoo xam ne yamuñu ci njabar gi rek yem ci waaye bu ñu tëddee boroom kër gi njabar nañ ba pare waaye di ci def seen làmmiñ lañ koy dàbbalee diwde bi nga xëyee nee na nàngam diwde bi nga demee def na sàngam diwde bi nga demee génn na kër gi diwde am na xale bu góor bu muy waxal di tuumaal nit di sosal nit boroom kër gi xolam di gën a dañ ci jabaram xolam di gën a sori soxnaam nga daal di nag defe ne yow yaa ngi ci sa donkaasi muy yaa ngi boole njabar ak wax ju bon am na jigéen ñoo xam ne tey ci position yi lañ taxawee muy daas seen làmmiñ ba moo gën a ñaw paaka ci wax ju ñaaw nga di ko wax ki nga xam ne moom mooy boroom kër gi soxna si di ko wax ci boroom këram yamoo ci di ko wax ci ay say doomi wujju ci seen papa diw de léegi bandi la jugtee diw de keroog seen naa ko muy tox seen naa ko muy ànd ak diw ak diw moom de léegi nangam ak nangam papa ji topp ci doom jooju di dóor di xas di saaga di toroxal di jànni dem ba benn instant doom jooju da koy sori ngir lan ngir yamoo ci njabar rek yem ci waaye dangaa daasaat sa làmmiñ jëmale waat ci seen kaw ay waay nañu ragal yàlla nañu dawal yërmande suñu diggante nañu sedd suñu diggante ak suñu borom ci yi ñuy def amul njariñ amul sens man damaa mënta comprendre ba léegi daal nan nga mën a demee ci ab njabarkat rek sukk fa di fa tudd nit te la nga fay tudd mooy lan na dof na dee rek amoo leneen loo mën a tuddal kooku ah muccoo dem ci njabarkat ak ni njabar araamee xanaa kon minimum boo demee boo toogee boo kon nga ne njabaral ma sama wujji boo ñu juboo wala njabaral ma sama wujji boo sama digganteem ak jëkkëram gën a tax wala njabaral ma sama doomu wujji boo njàngam mi gën a baax mais déedéet yow contraire bi rek yow boo demee sukk ci njabarkat bi rek loo koy wax na dof na dee na tas na ko sama jëkkër woon ginnaaw doomam na njàngam yàqu na tux na naan na agressé yow lu bon rek yow lu bon rek da ngay xëy suba ba ngoon jot yow ci lu bon rek ngay dox am na jigéen ñoo xam ne suba ba jant so bu ñu xëyee teg seen tànk ci suuf ci mbon rek la ñuy doxuñu ci daray baax yow ci li yàq rek ngay doxoo ci dara luy defar kan nga koy def sa nawle bi ci biir kër gi imma yaa ko fekk si wala moo ko fekk si wala ñoom ñoo la fekk si wala yow yaa leen fekk si ci lu bon rek ngay dox lu ko fi jaar lan mooy suñu problème dund gi gàtt na dee gi gaaw na façon deewin yi am bari na dee yi ñaaw yi bari na man dama naan dee yi ñaaw yi am léegi rek képp ku ko gis te bàyyi ci xel rek war na mën a tax lépp loo doon def ci ñaaw sax lu ñaaw nga ba ko moo tax di nga ci gis nit ay musiba di ko dal ay musiba di ko dal ay musiba di ko dal nga di ko yërëm boo laajtee ba ca biir buñ la nettalee jëfam yu ñaaw yi mu daan jëflanteeg ay wujjam ak jëf yu bon yam doon jëf ay doomi wujjam dootoo ko yërëmati te yu bari loolu dañ koy gis ñu koy nettali yenn yi ñu ciy teg ñun suñuy bët ñu koy gis ci ñoo xamante ne bii dañu ñu mukk di def lu bon ci seeni doomi wujj ak seeni wujj ba tey bis ñëw yàlla delloo leen lañ doon def lépp dañu ñu di ko gis dañu ñu di ko dégg ba kañ nañu delloo si waat suñuy xel àdduna bi yàlla daf ñu fee indi pour ñu jaamu ko wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun yàlla daf ñu indi pour ñu jaamu ko pour ñu wéetal ko pour ñu xool bismillahir rahmanir rahim di wax ne mi ngi noonu jabar lool yi mën a jur ci nit ki ñu koy def ak nit ki koy def dafa bëri ñaawteef yi mën a jur ci ki koy def ak ki ñu koy def dafa bëri waane tey ay doomu aadama yoo xamante ne bii tey njabar ay doomu aadama ñoo dem ba yàq seen dund ba seen àdduna yàqu yaxeet te mënatuñoo dellu ginnaaw mukk ca loolu baaxaat kon yow mi koy def bul fàtte ne lor gi yaa ngi koy njëkk ci sa bopp
mi ngi mel ne nga yéeg ci garab ba pare di ko gor. njabar noonu la lay def yow mi koy def waaye yemul ci loolu ngay lor tamit ña nga xamante ne bi ñoom nga koy def mu nekk loo xamante ne bi jaru ko lim lay solil sa digganteeg sa boroom rek jar na daw ko ba faaw. kon mbokk yi njabar mi ngi noonu ak lor yi nga xamante ne bii ki koy def ak yow miñ koy def ay lor yu bari la mën a jur. kon ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu musal ñu ci te soril ñu ko di wax ne mbokk yi jigéen yi ku jégi njabar gi jaru ko ci nañu rafetal li nga xam ne moom la ñu yàlla nattoo ñu bokk ko ku ci yàlla nattoo nga am wujj rafetalal jëmale ci moom mu rafetal jëmale ci yow rafetal tamit jëmale ci njaboot gi nga xamante ne bii moom la ñu yàlla boole. ku ci yàlla nattoowul tamit amagoo ko bul jug mukk di dem di noob sa jëkkër wala di ko njabar di ko xiirtal ci musiba wala ñaawteef yoo xamante ne bii dafay yàqu àddunaam wala mu di ko yóbbe ñàkk wér wala mu di ko yóbbe ñàkk dalu xel ngir lan ngir mu bañ a am ak wujju àdduna bi jaru ko dafa jeex ba pare. kenn ku nekk ci ñun na xintewoo li nga xam ne moom mooy topp yàlla topp li nga xam ne moom mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam njàngale mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi waaye njàngalem ñi nga xam ne ñoom ñooy saxaabiyaat yi ak saxaabatul kiram waaye nit ñu baax ñi nga xamante ne bii ay nit lañ duñ ay boroom xam-xam sax seenu nite ak seenu mbaax ak nit ku nite li nga xamante ne bii moom la war a def li lay may li nga xam ne moom mooy personnalité ak digne ak dignité nga nekk ca loola te sori lépp loo xamante ne bii lu lay xañ sa personnalité la lu lay xañ sa dignité la luy xaawi sa sutura la lu lay yóbbe ak xeebeel la ci nit ñi ngi ko séqal li lay yóbbe ak ñaawteef la ba nga nekk koo xam ne ëllëg da ngay doyee di da ngay suufe ci jaamu yàlla yi da ngay nekk koo xam ne kenn du la nawloo. kon nañu daw loolu te njabar daf lay puus daf lay yóbbu ci loolu nañu sori loolu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu lu ci jub lu ci rafet ci borom bi la lu ci dëng nag ñu xam ne ñun ñi di doomu aadama ñun ñoomatul subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh